ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taat anay xibaar la c'est des patriotes comme ni leen ko waxee saa su ne n'oubliez pas de vous abonner partager like muy noonu commentaire bës cloche de notification bi ndax dina tax contenu bu nu dugal nga daal di si mën a jot bokk si ñi koy njëkk jot man koo seetaan dina si am solo mbokk yi di ñëw si vidéo bu am solo màggal 2025 ginnaaw nag ñu seetlu si accident yu bari ñu ñaan mu yem fa jamono bi nuy wax ak yéen waaye dina ñëw si vidéo bu am solo ndax ñi nga xam ne dañuy polémique ba léegi di weddi di wax ak nag màggal gi bokkaale la ak lu ni mel gis nañ li fi jotoon na xew ba ñu doon wax kii di premier ministre Ousmane Sonko sax nag moom mii ibaadu la ak yu ni mel du dem Touba yooyu yëpp dinañ si ñëw bokk ak jàngat yu am solo waaye li ñuy wax que ne nag bokkaale la te nekkutul lii di bokkaale si la ñu ñëw bokk yi ak waxtaan wu am solo bokk na si tamit ñi nga xam ne dugg nañ si màggal gi te nag ñu ngay bëgg ëppal ak wone wokk yu ni mel nekk nag mbir yoo xam ne doy na waar lool te mu ngi bëgg ëpp nag si màggalu Tuubaa gi ñu koy seetlu si ay femmes yoo xam ne nag ñu ngi koy wone. xam nga li gën a bon fu la fekk yaa ngi naan bokkaale yàlla wa man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi janna inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dhalika liman yasha maanaam aaya bokkaale yi fu la fekk moom ngay daawa di ko ubbee teel gàddu ay yenu ko di daw ak moom te xamoolu ay di firi xamoolu bokkaale yàlla xam nga boo dee ba daan sàgg na julli bëgg a boole ci bàkkaaru bokkaale yàlla dof dëgg yi noo billaahi wal kitaabi boo demee bay wax tudd sàgg na julli bëgg ko dugal ci bokkaale yàlla maanaam xam nga lii mooy seen problème maanaam da ngeen di jël ay ngandi maamay bàkkaar yoo xamante ni dégg ngeen ci am nii rek nax wi yan rek ngeen koy dégg mais maanaam bi dëgg la xamu leen sax lan la ngeen jël ko wékk ka nit ñi waaw fekk ay jullit yoo xamante ni ñu ngi kennal yàlla sa kennam nga di wéetal yàlla ci wéccam nga ah di kennal yàlla sa kennam nga di ko wéetal sa wéetam nga ah fii qawlan wa amalan ci seen wax ak seen i jëf dañoo jël bàkkaar bu toll bokkaale yàlla wékk leen ko te yow xamoo sax lan mooy bokkaale yàlla maa maana ashirk billah lan mooy définition wu bokkaale yàlla xamoo ko sax waaw lii mooy problème bi bu ko defee da ngeen di daawoo di wax di dem rek te la ngeen di daawoo du am jeexital du am benn shawqa ci xolu jullit yi li alquran naan wa iza tuliyat alayhim ayatu zaadathum imana alquran yi ngeen di jàng du dolli jullit yi dara parce que xamu leen dara ci alquran ci ba pay bëgg ci wax y'a problème Abu Souleymane dafa am bàkkaar yoo xam ne boo demee ba di ko jiñ nit war nga fexe xam lan mooy bàkkaar bi dëgg xaqiqatan waaye waxuma la naxwiyatan fii nii rek bokkaale yàlla te xamoo sax yi lan mooy bokkaale yàlla waaw bokkaale yàlla ci boppam moo yombatul a am fii ci réew mi amatul ci Sénégal amatul sax laa wax amatul barke alquranu karim waaw amatul ay nit yu réer rek xamuñu lu ñuy wax ak nit yoo xamante ni dégg nañ ay kàddu rek di bëgg a gàddu ko di ko dem mais lañu gëm ak la ñu fas ak bokkaale yàlla comme penkook sow barke alxuraanu karim waaw xam nga dof dëgg weesuwul xam nga dof dëgg ak nitee di dëgg weesuwul nit koo xam ne bu julli jotee mu jug jàpp jublu xibla julli bu woor jotee mu woor bu natt asaka jotee mu natt asaka bu mënee dem màkk te am nam fu demee dem màkk ah bu jaaxlee woo borom bi subhaanahu wa taala di julli naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala dallin di julli di jàng naan qul ya ayyuhal kafir qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad ah di ko jàng xam la ay di firi gëm ko nag bu jaaxee tàll loxo boromam kooku tey jii ci ay kàddoom ak ay njuumteem rek dañoo jël bàkkaaru ashirk billah rangal ko waaw te yow sa wàllu bopp xaqiqatan dëgg xamoo sax la mooy ashirk billah
xam nga boo demee ba daan sàggane julli di ko boole ci bokkaale yàlla yi wax ne dof mi nii ak ñàkk xam dëgg ak ignorant waaw te diine yàlla ji nag ak ignorant waru see wax ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun afala taqilun waaw nit ko xamul dara nit ku yeewul nekk ignorant jànguloo dafa xaraam ci yow ngay wax ci diine yàlla ci waaw boo waree jaamu demal nga jaamu ci boo waree digal say njaboot nga digal leen ndax ñooñu alquran moo naka digal qu anfusakum wa ahlikum naara waaw waaye waroo nekk ci penc bi di wax ci turu diine nekkul fawda nekkul benn anarchie boo xam ne golo gu jug wax ci diine ay règle la dañ ko teg ci temps teg ko ci axe am ñi si war a wax am ñoo xamante ni ku nekk da nga am fa war a waxee am na koo xam ni waxam yëpp warul weesu biir këram waaw la mu tane ay njabootam ak ay jabaram jiite leen julleeg wax ak ñoom warut a weesu foofu am na koo xam ni wax ja warta weesu sokkoñ ba am koo xam ni wax ja warul yegg sa penc ba waaw waaye bu demee ba jaxase lépp koo xamante ne xam ne woo sax la mooy ay shirk billah nga bëgg nekk imam taxaw ci kaw mimbar di xutba bëgg di daawa di woote yu mel nii rek la indi waaw xamoo reeglu woote xamoo nan lay wootee bàkkaar yi yàlla yi nga xamante ni moom la di kenn du ko baale xamoo yooyu ñooy yan dégg rek ñu naan shirk billah bokkaale suufiyanke bokkaale rek nga gàddu baatu bokkaale yenu ko rek nday lekk sa bopp koo ni benn ñaar ñett nga wékkal ko yaa problème te loolu dafa bëri ci yéen wahabi yi barke alquranu karim dafa bëri ci yéen barke di maa ngi seetaan benn live benn femme bu dugg ci benn live naan ay ñi bokkunu ci diine lii du diine yi ñuy def nii lu yonent bi jàngale ko waa ji ni ko yow mi bokk ci diine yow kay waxoon faratay njàpp ñaata la mu ni ko ñett barke alquranu karim mu ne kay waxoon faratay julli ñaata la mun ko benn la mooy yéene bi nga xam ni kon kooku heure bi dafa waroon dem ñu yar ka jàngal ko diineem moom balaa muy waxu kenn balaa muy jàngal kenn balaa muy yar kenn balaa muy waxal kenn ku nekk ci diine nekkul ci diine moom ay farataam dafa waroon dem xar tànk tubayam tëj làmmiñam dem jàngi ko ba pare waaw sa boppam la gënal du gannaaw la loo yéene nit ab njub loo yéene nit ab texe loo yéene nit ab àjjana góorgóorlu ba yow sax nga am jumtukaay yi nga xamante ne daana yaakaar ci yow njub ak texe ak àjjana waaye yow xamoo sa faratay njàpp xamoo say faratay julli xamoon dara ci jaamu yàlla nga téye sa làmmiñ ñi nekk ci internet bi dem leen nekk di lii du diine sañ Muntaxa nangam yow koo xamante ni ba muy jàng sa bàyyi jàngul li mu defar ci ay nit daara yi mu sos nga taxaw naan li mu wax nekkul ci diine te yow xamoo faratay jàpp xamoo say faratay julli di xale bu jigéen war a dem jàngi balaa jëkkër di la dikkal nga am loo yore say doom loolu dafa bëri ci yéen wallahi alazim kon bu ko defee man damay am problème quoi parce que da ngay gis xale bu ndaw boo xam ne ab wahabiya la bokk ci tariqa di wahabiya gis ak koo xam ne sufiyanke la moo ko gën a xam àtte diineem gën ko xam faratay ay jàppoom gën ko xam faratay julleem gën ko xam lépp lu jëm ci wàllu ibadaatam ci jaamu yàlla moo ko gën a maîtriser gën ko xam nee na yow moom da koy waar nee na yow moom daf koy jàjji daal daf koy daawa man de ay ree daf may jàpp sax quoi vraiment yéen ñi ñëpp dañoo war a dem jàngi xam nga ni yow mii sa tellu gu rëy gii sa làmmiñ bu rëy bii fu la fekk ngay dugal ay xadis te xam ne woo sax la mooy ashirk billah boo demee ba daan di sàgg di julli boole ko ci shirk billah ba pare di ko ràngal nit ñi yow nga xam ni kon yow wallahi alazim bu julli di doon cotiser di la fay yore la sa kër pour nga dem jàngi waajib la si ñoom yow tey waa kay dëgg te yàlla tax dañu waroon def ket waaw cotisation chaque fin du mois ñu génne fi lu mu gàtt benn 100 000 francs bu dee da nga am kër ñu lay joxeel dépense waaw jël la yóbbu la Koki wala yóbbu la Njaaréem wala yóbbu la Touba wala yóbbu la si daara yi nga dem jàngi donte la dañuy wàññeeku yor la sa kër ab yiw la ab texe la waaw mais gën ñu bàyyi la nii ci penc bi rek ngay teel di dem ak dem di wax ak teel rajax fu ne nga dugg fa lu ne nga wax ka te la ngay wax xamoo ci dara maîtriser woo ci dara ab nit ku taxul ba xamul sax lan mooy shirk billah bëgg nag fu ñu waxee mu ne wa man yushrik billah faqad harama allah alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lizzalimina min ansar parce que dem nga ñu firi la aaya boobu rek gàddul la ko dina demal nga yenu aaya bi waaw koo ni benn ñaar ñett nga jël wa man yushrik billah jël bàkkaar bu toll na bokkaale yàlla ni mu rëyee la ilaha illallah nga xam ni bokkaale yàlla ni mu rëyee nga xam ni yonent yàlla Ibrahim yaa abati ya mu doon daawa bàyyam di ko woo lan si bokkaale yàlla la nekkoon mu xar tànk tubay yaa abati
inni qad jaani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ya abati ya abati ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya nga xam bokkaale yàlla ni mu rëyee nga xam ni tey jii li taxoon Ibrahima tey xar tànk tubéyam di woo baayam mu tàbbi ci bàkkaaru bokkaale yàlla tey nga fekk ab jullit boo xamante ni moo la gën a xam lii farata léppam ci wàllu ibadaatam bu jàpp jotee bu ni bërit jug jël satalaam jàpp bu julli jotee mu jublu penku julli bu woor jotee mu woor bu ñaan yàlla jotee mu tàllal loxom ni allahumma di julli di wax iyyaka na'budu gëm ko xam la muy firi nga taxaw ni nga da ngay bokkaale yàlla yéen dama yaakaar ne da ngeen a dof barke alquranu karim yéen ñii du ñàkk jàng rek mais nii dafa ànd ak dof daal waaw encore une fois diine yàlla ji du ko jug wax ci diine yàlla ji yàlla permettre ku jug nga wax ci diine ay règle la diine du fawda du anarchie du sawar gu tas nga xam ne xale bu jóg nga xamante ni jàngoo dara amul benn téere buy taxaw bëri na si yéen ñoo xamante ni ñoom ci groupe bi di tell te koo ci wax ban téere nga jeexal amul téere bu mu jeexal billahi wal kitaabi bëri naa si ñoo xamante ni man ni ma sama dee leeree nu man leeree ni tey laal xamee suba la aju noonu la ma leeree ni fukki hadis ak juróom wallahi al azim takkuñu ko seen dënn waaw kooku nan lay waxee kooku du leen jàngi kooku du leen xam lan mooy jaamu yàllam ñaata yoon laa fekk fu ñu laajee ak ibaadu ak safula abu hadiya lan mooy faratay njàpp wala luy faratay julli wallahi te xamu ko barki dem moo ci mujj benn femme dugg ci benn groupe dal ci kaw sëñ Muntaxa seen xalifa bi sëñ Muntaxa lii mu wax nangam nanu dem jàpp ci diine nangam waa ji diglu ko mu teel ba pare mun ko waaye yow mu bokk ci diine lan mooy ñaata mooy faratay daa ba nga waxal ma faratay jàpp ñaata la ak yàlla mu ni ko ñett barki alxuraanu karim man dama jommet man waa ji ni que ñett mu ne waaw mu ne ko léegi xanaa faratay julli ndax xam faratay julli de jullit bu nga xamul xam nga loolu moom wax dëgg yàlla musiba la léegi faratay julli ñaata la mu ni ko benn mun ko ban mun ko moo yéene est-ce que kooku war naa nekk ci ay live kooku tan laa nekk ci ay live di wax xale bu jigéen bu dee mën naa am jëkkër war a dem jàngi jéem a wut jëkkëram jéem a jar ay doomam kooku tey jii lan la mën a def ci doomam tey lan tariqatu wahabiya bi lan la mën a dàmpatal doomam lan la ko mën a ci mën la ko mën a kooku kan la mën a daawa kooku kan la mën a waar kooku kan la mën a jàjji kooku kan la mën a jëlee ci lëndëm indi ko ci leer kooku kan la mën a gindi kooku kan la mën a xamal dara ci diine aarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni yàlla daf koy xam balaa nga xëy jaamu da nga koy xam ba pare maîtriser ko xam say jaamu yàlla ba pare leneen looy wax nga wax ko waaye bëgg woo nit ñi ci njub teew xamoo dara sa jaamu yàlla matul sa julli matul yonent bi nee na julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli yow nga ñëw ni da ngay woote ci yoonu yonent bi xamoo faratay jàpp xamoo faratay julli xamoo sunnay jàpp xamoo sunnay julli xamoo luy yàq jàpp xamoo luy yàq julli xamoo boo fàttee di looy def nga war a ngéejoo xar sa tànk tubay fexe ba xam loolu nga nekk ci groupe yi di saaga ñu gën sa ndey gën sa baay gën say maam gën say sëriñ gën sa ña nga yaakaar gën ña nga topp def ci diine lu sa baay deful mukk di def ci diine lu sa maam deful seen ay taalibe gi seen di sët def ci diine loo xam ne bu la yàlla dimbale woon nga dund 1000 ans junni at wallahi doo def lu def wa rabbil izza bu la yàlla yekkandaloon nga dund junni at laa wax yu ànd ak wér ak xéewal ak mucc du tax nga def li ñu def mais non y a problème maa ngi nuyu waa kër gi yëpp di ziare ñëpp macha allah Oustaz Ndong maa ngi koy ziare baax